salaamaaleykum wa rahmatullah yow mi siifur sunu sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi ci vidéo yi nga xamante ne dinañ ko tuddee nëbbatu mu nekk ay vidéo yoo xamante ne dinañ la wan ay technique ak ay jumtukaay yoo mën a utiliser pour yokk sa kaaraange jëfeel tamit tracking lay traquer ci internet bi. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu chaîne YouTube bi partager vidéo yi ngir ñeneen jariñu ci commencement vidéo yi dina la wax ay concept yoo xam ne war nga koo xam ndax dafa am solo lool rawatina boo bëggee aar sa bopp ci internet bi nga xam luy loolu ndax boo xamee lan lañ koy utiliser dina tax nga xam lu tax nga war a utiliser nangam. concept bi ni njëkk gis mooy lu ñu wax IP adresse. dinañ wax lan mooy IP adresse ak gars yi nan lañ ko mën a utiliser wax la nan nga mën a génne sa adresse après ci jeexantal bi wala ci vidéo yi di ñëw dina la wax nan nga mën a changer sa IP wala yu demee noonu. boo yoree sa machine di connecté wu ak foo mën a nekk ci àdduna bi moo xam dangaa toog ci benn place jardin wala nga nekk ci benn bis wala lu mel ne doon di connecté wu moo xam sa machine nga yore moo xam sa téléphone nga yore am na lu lay jox lu ñuy wax IP adresse mu nekk benn buñ ko mënee woowee benn numéro boo xamante ne mooy wax ne kii kat location bi wala place bii nii foofu la connexion am jugee. boo nekkoon ci benn place ñu ne lii mooy IP bi buñ ko toppee mooy kii kat location bee la nekk nga xam ne ak foo mën a nekk ci internet bi yow dina la jox benn IP moo xam dangaa dem ci benn café nga toog wala dangaa dem seet sa benn xarit wala ci wifi wala sa téléphone nga connecté woo sax moo xam sa carte free wala orange wala lu mën a doon yooyu yëpp dina la jox benn IP adresse. ndax IP boobu moo lay mën a may nga connecté wu nga mën a jokk ak ñeneen ñi nekk ci yeneen dëkk exemple comme boo nekkoon Sénégal bëgg a connecté képp keneen ku nekk ci biir Sénégal wala nga bëgg a jokkook keneen ku nekk ci beneen place loolu kat moo nekk sa location bi nga xamante ne machine bu beneen bu bëgg a connecté wu si yow foofu la lay fekk si. moo tax IP boobu buñ ko traqué woon day wax yow location bi nga nekk kon war nga xam njëriñam fi mu toll nii. moo tax dañ koy utiliser fu bari comme boo demee ci dëkk yu bari yaakaar naa yëpp ko am sax lu ñuy wax data retention regulation mu nekk mooy données yi dañ koy garder denc ko moo xam dañ koy denc ba àddina di tukki wala dañ koy denc ab diir bu yàgg-yàgg ndax dara bu amee ñu mën see delluwaat. nan imaginer fi mu toll nii nga dem ci benn opérateur wut fa connexion ñu jox la benn IP adresse opérateur boobu noonu yow sa IP adresse jàppal ne bu ma duggee ci benn site kat ñoom am na fu ñu denc sa IP nga xam ne yëpp moom ngay visiter ak heure yi maanaam ak date bi ban année la xam te ne bu dara xewoon dañuy dellu si adresse boobu IP adresse boobu noonu ñu ne IP bi kat moo duggoon si site nangam heure nangam ci année nangam ban site la nekkoon wala lan la doon def nga gis ne. problème bi ñu njëkk a taseel mooy loolu lépp dañ koy logué bu waxee logué mooy événement yi nga xam ne dañ koy def yëpp fu ñuy dugg heure beeg date beeg yëpp am na fu ñu koy denc moo xam nga ko moo xam xamoo ko rawatina boo jékki-jékki dugg Facebook nangam wala nga mel ne ko dugg Seneweb wala nga dugg ci benn site jàppal ne yow yooyu noonu ñi la jaay connexion opérateur boobu noonu am na fu ñu koy logué mooy am na fu ñu koy denc. beneen bi mooy. bépp site boo dugg tamit moo xam ci réseaux sociaux yu mag yi la moo xam ay Facebook ak yu demee noonu wala bépp site boo visité lu mel ne li ci ëpp comme ay nga mel ni ku dugg ay Seneweb wala yu demee noonu jàppal ne tamit sa xel ne man site bii may dugg kat site boobu noonu am nañ benn place boo xamante ne li may def lépp moo xam bu ma visité nangam wala ma supprimer nangam bu dee dama fa am compte am na fu ñu koy logué tamit. nga gis ne kon événement yi ngay def yëpp ci internet bi ci benn site jàppal na sa xel ñu ngi koy logué
te sa IP adresse boobu noonu saa suñ ko traqué ci yow lay delluwaat. moo tax comme nga gis boo demoon fenn comme ni nga xam ne xamuñu wala seen bopp comme nu mu ko mën a tuddee jékki-jékki dugg ci benn site saaga yu la neex wala nangam yu la neex sa IP adresse des na fa moo xam yow gis nga ko gisoo ko xam nga ko xamoo ko. moo tax IP adresse boobu dafa am solo lool xamante ne mën nañoo xam suñu bésu bopp exemple am na ay sites yu bëri yoo xamante ne mën nañ fa dugg pour xam man ban IP laa amee. comme exemple su ma duggoon ci am na site bu tudd comme yi may def foofu noonu Resolve RS ngay gis ne bu ma fa duggee nee nañ ma lii kat mooy sa IP adresse mooy yow ku la traqué woon fi mu toll nii direct fi mu toll nii IP bi lay jot xamante ne jëmmi IP bi keneen mën na see jot. jéem a xool location bi am na ay sites yoo xam ne boo ko fa dugaloon wax la location bi fan la nekk benn mën na laa jox yeneen information tamit di bokkut ak yooyu mën na laa jox altitude beeg yooyu yëpp boo duggoon lu mel ne ay Google Maps wala yeneen sites yu mel ne moom boo ko fa dugalee mu jox la location bi mu affiché la ko comme yenn sites yi comme sa téléphone bi léegi-léegi nga installé benn application boo xamante ne da ngay jékki-jékki bëgg xam fan la téléphone bi nekk nga bës fa bu amee connexion mu ne la mi ngi place nangam nga xam ne kon ci lu mel nii lay sukkandiku. bu dul loolu keneen mën na la envoyé ba fexee xam sa IP comme yow fi nga nekk fi mu toll nii muy comme site bii nii kenn mën na la envoyé dara nga dugg fa mu xam sa IP dugal ko ci site yu mel nii comme I know what you download bu dee da ngay utiliser ku mel ne ay torrent ak yooyu bu fa dugalee sa IP adresse bu dee da ngay utiliser torrent li ngay télécharger yëpp mën na ko gis nga gis ne boobu tamit beneen danger la. beneen bi tamit comme pirateur yu demee noonu am na ay sites yu mel ne ay Sodan ñu defoon benn vidéo mën na faa dugal sa IP adresse xool ba xam yow lii am na faay wala amul faay wala yow ubbi nga sport nangam wala service nangam bàyyi ko noonu tëjoo ko mën na faa awee jéem laa pirater wala yu demee noonu nga xam ne sa IP adresse yow bu dut ISP muy internet service provider ki la jox connexion ki la koy jaay bu dul loolu yeneen sites yeeg pirateur yooyu yëpp dañ koy bëgg a am pour moo xam dañ laa bëgg a pirater noonu wala dañoo bëgg jël fi ngay dugg pour mën koo jaayaat pour di si commerce wu. nga gis ne du mësta nekk ko am waaye du jëm si wàllu comme boo yoree benn frigo yu bees yeeg nga yor caméra yooyu yëpp day am IP lépp lu connecté wu mu génn si internet bi rek mën a connecté woo ak yeneen appareil day am IP. am na lu ñuy wax public IP ak private IP bu nee public IP dañ leen si jublu mooy comme bi ñu waxoon léegi nga dem si benn opérateur mu jaay la connexion boobu public lay doon. bu dee private IP nag yow ci sa machine lay am mën ngaa créer yoo xamante ne du génn ci internet bi waaye sa machine donc moo ko mën a gis ak machine yi nga xam ne local la waaye du génn ci biir internet bi mënta connecté wu comme sa machine fii exemple dem si machine boo xamante ne Europe la nekk wala feneen. am na lu ñuy wax tamit static IP ak dynamic IP bu ne static IP li ñu si jublu mooy mën ngaa jënd benn IP boo xamante ne day sax wala nga réglé ko sa machine bu dee privé la moo xam ne day sax du changer fixage woo ko toujours même la yore nga xam ne am na bu ñuy wax dynamique moom mooy sofaan bi moom boo fayoon bu doon dangaa dem ñu jox la connexion saa soo fayee connexion bi comme sa modem exemple routeur bi taalaat ko dalay joxaat IP bu bees nga gis ne loolu lépp moo tax ak si yim aju moo xam dañuy garder li ngay def di ko utiliser di si traquer yu demee noonu nga gis ñenn ñi di dem si public wifi mooy wifi yi nga xam ne public la ñu dem pour connecté wu foofu pour bañ a joxe seen IP yi nekk si kër ga exemple wala ñu utiliser lu mel ne ay Tor network pour nëbb seen IP boobu noonu wala ñu utiliser lu mel ne VPN gis ne yooyu yëpp dañ koy utiliser pour mën a nëbb seen IP pour jafee buñ duggee si benn site buñ ko loggé woon ñu bañ a loggé direct seen IP adresse pour di leen si traquer ba yu demee noonu wala di daw lu mel ne ki leen jaay connexion ndax bëgguñu comme exemple muy gis yenn si diñ dugg ak yu demee noonu nga xam ne moom lañ njëkk gis mooy IP adresse bokk na si li nga xamante ne tamit comme ni ñu ko waxee woon si commencement bi yu xupp sa kaaraange ndax mënoo ne dama bëgg na bëtu damay utiliser nangam ak nangam
te bàyyi sa IP noonu rek nga xam ne ku ne mën na see am accès. kon lii moo nekkoon vidéo bi di sàkku seen ngeen abonné suñu seen YouTube bi partager vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si bu ñu waxee IP ak yeneen yi nga xam ne dinañ ko gis dinañ gën a xóotal ci vidéo yi di ñëw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.